Evalin. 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 Cái sao quay đi? Sao lắm? Am jam ba. Jam tau dia. Kenya lagi. Jane kini. Jam. Mari kan mulai makan dulu. Jadi lo bugun. Afan pam wanding sina ko sabar. Sabar gi. Day am kay. Sabar gi moom kenn waxati ne sabar bu du am. Loolu laay bañ a dégg. Ku taxaw naan sabar bu du bañ du am. Yow boo mu sant ni ko fekkee. Ba yow mi sax doo ko. Fekkee ni am na yow. Yaar bu yàlla yaa ngi jàmm baax da ngay tey kii maa ngi tey moom bu ñu naan maa ngi dañ koy fom te loolu laay bañ la ma gën a fee laay bañ ci Bango. waaw yow da ngay nalaw de. yow information da leeral. sëñ bi dinañ la dëggal maanaam kuy màggale rek war naa mën a fekk tuuma ci wax sëñ bi joxe na dëgg. loolu kañ la yëgoo ko. est-ce que ah yow da ngay. la ilaha illallah ya rabbana la ilaha illallah benn kas. loo déglu ko. abori ja la ilaha illallah la ilaha illallah mam khadimo ya rasulullah la ilaha illallah sayyiduna ya rasulullah li du neen yàlla la soo doon neen daal du sore sabar gi yàlla la soo doon neen daal du sore adiya Cheikh Abdou Fall adiya Cheikh Ibrahima Fall am du ma jaay kaas tey bisu ma yàlla may kafe ba si Ibra mais yow gën nga de. def naa la raw bëgg rek si Ibra tey bisu ma kafe la rek si Ibra Boy, mo yam yow yow. boo fi duggee. Bobu dugre. Bobu ma na bobu. tey nag bu kenn jaati kafe dëggal na yow. na ñëpp di may kafe ba keneen màggal gi jeex bu may kafe barki si Ibra am ngërëm Sëñ Tuubaa waaye dem ko jaay kafe barki si Ibra xoolal nan fa yam Ay ko na. waaw Fall maa ngi dugg ma. daa bëgg ak daara ya waaw kontaan naa de asalaamaaleykum kontaan naa de asalaamaaleykum. barki si Ibra Ay jëpp ko jox. Ko jox